saayoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. noo ngi ci suratu Hud yemoon ci aaya 19 war a tàmbulee ci aaya 20. suñ boroom di wax ne ñooñu nga xam ne dañuy jéem a dogale nit ñi ba duñ jaar ci yoonu yàlla, ñuy bëgg diine ji nekk lu dëng loo xam ne day dëppook seeni bànneex, te mooy ñi nga xam ne alaxira dañ koy weddi. mu ne ulaika lam yakunu mu'jisina fil ard. nee na ñooñu day nañ xam ne duñu mën a tëj kaw suuf. wa ma kaana lahum min dunillahi min awliya. te mënuñoo am gannaaw suñu borom tabaraka wa taala koo xam ne ku méngoo seeni mbir la, ku leen di taxawu la. yudaafu lahumul azab. nee na ñoom day des na leen fulal leen mbugal ma dañ koy ful bu ëllëgee. ma kaanu yastati'una sam'a wa ma kaanu yubsirun. nee na ñooñu day mënuñu woon a dégg alquran, mënuñu woon a gis itam kéemtaani suñu borom tabaraka wa taala yim def ci àdduna bi, ngir nekk guñ nekk ci wedd yàlla rek sax ca moo leen yóbbee loolu. maa kaanu yastati'una sam'a, mënuñu woon a dégg dëgg, mënuñu woon a dégg alquran. wa maa kaanu yubsiroon, mënuñu woon a gis itam kéemtaani suñu borom yi man cee waaru ba man cee jaar ci ak njub. ulaika allasina xasiru anfusahum wa dalla anhum ma kaanu yaftarun. nee na ñooñu mooy ñi nga xam ne perte nañ seen bopp ci sos yi ñuy sos ak dóor yi ñuy dóoral suñu borom tabaraka wa taala. waaye nee na liñ doon sos lépp ak liñ doon dóor bu ëllëgee di yoo xam ne yii ñoo leen di ràmm, loola duñ ca gis dara. bu boobaa léppay sànku, duñ ca gis dara ndax dara du ca woon dëgg. laa jarama annahum fil axirati humul axsaruun. nee na ca dëgg-dëgg daal ñoom ñooñu alaxira ñooy ñi gën a perte, ndax dañoo weccee li nga xam ne mënoon nañ ko am ci ay daraja ci buñ toppoon ak njub, ñu weccee ko nekk ci ak weddi ba wàcc ci alkande joo xam ne ak perte nga goo xam ne perte nga féetewu ko kaw. inna allazina amanu wa amilu salihat wa axbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. ñi nga xam ne moom dëggal nañu suñu borom tabaraka wa taala akub yonentam di jëf-jëf yu baax, ñu toroxlu ci lépp luñ leen digal ci di ko def, waaye lépp luñ leen tere ñu di ko bàyyi, ñooñee ñooy waa àjjana. te buñ fa duggee duñ fa faatu, te itam duñu génn, fa la ñuy sax ba faw. inna allazina amanu wa amilu salihat wa axbatu ila rabbihim, ñu toroxlu dellu ci seen borom, ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun. ñooñu ñooy waa àjjana te dañ fay béel sax fa dakk. masalul fariqayni kal a'ma wal asam wal basiri was sami' hal yastawiyaani masala afala tazakkarun. suñ boroom misaalum ñaari kuréel yii, muy kuréel bi nga xam ne ñoom dañoo weddi yàlla ak kuréel bi nga xam ne ñoom dañoo gëm yàlla. nee na boo leen doon misaal da nga leen misaal ci koo xam ne silmaxa la, du gis, ak koo xam ne
dafa tax du dégg nee na ci nga leen di misaal bu boobaa ni ñuy mel kal ama wal asam wal basiri was sami ku silmaxa ak ku tax ak kuy gis ak kuy dégg diggante kii silmaxa ak kiy gis ku ne xam ne wuute nañ waaye ki tax ak kiy dégg itam wuute nañ moo tax borom bi ne hal yastawiyaani masala ndax yam nañ déedéet afala tazakkaruun moolu tee ngeen fàttaliku moolu tee ngeen xalaat ak njub topp itam li leen alquran di jàngal wala xad arsalna nuuxan ila qawmihi inni lakum nasiru mubin dina yabaloon naa noox ci aw nitam la mu leen wax mooy inni lakum nasirun mubin man de ci yéen ab waarekat la ab xuppekat la bu wóor bu leen nañ ci li nekk seen kanam ci mbugal allah taabudu illa allah ngeen bañ a jaamu kudul suñu borom tabaraka wa taala bu leen jaamu kudul yàlla inni axaafu alaykum azaba yawmin alim man kat maa ngi tiit ci yéen maa ngi ragal ci yéen mbugalum bis boo xam ne bu metti la bu fekkente ne yéen a ngi ci li ngeen nekk muy ñàkk a wéetal suñu borom tabaraka wa taala kon day mbugal mu metti mi ngi ci seen kanam fa qaala al malau allazina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mislana wa ma naraaka tabaaka illa allazina hum araziluna baadiyi ra'yi wa ma nara lakum alayna min fadlin bal nazunnukum kaazibin bi mu waxee loolu nag ni muy amee rek toujours rek ñi nga xam ne moom ñooy ngóoru ci kaw nit ñi bu nit ñi jaarul ci ak njub ñooñe bu amee ku ñëw di leen wanug njub ñooy njëkk a jaamaarloo ak moom moo tax borom bi ne fa xaalal malau lazina kafaru min qawmi kàngam ya nga xam ne ñoom ñooy dund ci kaw nit ñi ñooy re alal ja ñooy re daraja ja daal di dogale noox ne ko ma naraaka illa basharan mislana yow daal gisuñu ne lu may nit nga comme nun rek kon nag doo malaaka waroo xam lu nu xamut waroo noo mën a andil itam loo xam ne bokkul ak mën na gën li nu nekk wa ma naraaka tabaaka illa allazina hum araziluna te itam gis nañ ne ñi la topp mooy ñi gën a suufe ci noonu mbooloo mi ñi ci gën a suufe ñoo la topp ñi la topp amuñu xalaat amuñu am xel mu mat moo tax mu ne baadi ra'yi ñoo xam ne seeni xalaat yu tonda tond la mënuñoo xalaat bu xóot moo tax ñu topp la wa ma nara lakum alayna min fadl te gisuñu ne yéen am ngeen ci nun benn ngëneel du wërsëg wu ngeen nu ëppale du daraja ju ngeen nu ëppale ñii biñ duggee ci seen diine ji it sa diine ji ngay woote taxul ñu tànneenu ci dara nag waaw moo tax sax nun dañoo jàpp ne yéen daal li ngeen di woote du dëgg wa ma nara lakum alayna min fadlin bal nazunnukum kaasibin ñun daal dañ leen a jàppee ñoo xam ne daal sax dañuy wax lu dul dëgg qaala yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa aataani rahmatan min indihi fa ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun mu ne waaw yéen sama bokk yi yéen sama nit ñi koo xanaa gisu leen ne su fekkente ne man dama am firnde ju leer am tegtal yu leer am lay wu leer wu bàyyi ko ci sama borom tabaraka wa taala suñu borom dikke ma yërmande ju bàyyi ko fi moom te mooy yabal gi ma yabal ma nekk ab yonent yéen nag loolu umpu leen fa ummiyat alaykum mel na da ngeen cee gumba ngir seenu réer tax na xamu leen ne lii cërub suñu borom la anul simukumuha moo ndax man dama leen koy forcé nag wa antum laha kaarihun te fekk ne yéen sib ngeen ko yéen bëggu leen ko li ma leen di woo su fekkee bëggu leen ko nag man duma leen nag ci forcé ci dara nag duma leen ci géttan wa yaa xawmi laa asalukum alayhi maala in ajriya ila allah wa ma ana bi taaridi allazina amanu innahum mulaqu rabbihim
walakinni araakum qawman tajhalun noox ne leen yéen sama bokk yi man day woo gi ma leen di woo ci tawxiid di leen woo ci ngeen sellalal suñu borom tabaraka wa taala jaamu gi ngeen koy jaamu laajuma leen ci alal ju ngeen may jox de waaye man sama pay sama yool ci woote bi may woote suñu borom tabaraka wa taala moo ma koy fay sëñu maa nag dàq kenn ñooñu ngeen naan seeni xel dañoo doye deg seeni xel daa manqué ñooñu man de duma dàq kenn ku ci nekk daal ku ma wuy si daal ma nangul la waaye nag ñoom ñëpp nag danañ dajeeg seen borom waaye yéen ñii koy gàttu nag dama gis na daal nit ñi ngeen ñoo xam ne ñu réer ngeen ñu sori ak njub ngeen loolu moo leen yóbbee seen weddi gi wa yaa qawmi man yansuruni min allahi in tarattum yéen sama nit ñi yéen sama bokk yi ñii ngeen di wax bu ma leen dàqoon ëllëg bu ma dajeeg sama borom tabaraka wa taala kan moo may dimbali afala tazakkaroon moo tax du ngeen fàttaliku moo tax du ngeen seetantal ngeen xam li gën a am njariñ xam li nga xam ne moo gën a baax wala aqulu lakum indi xasaa'inullah wala a'lamu alxayba wala aqulu inni malak wala aqulu lillasina tasdari a'yunukum lan yu'tiyahum allahu xayra allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idan la min alzalimin man de duma leen wax ne dama yor denc yàlla yi trésor yàlla yi man yoruma ko ba ngeen naan ñi ànd ak man dañoo waroon a am wërsëg dañoo waroon a am alal duma leen wax itam ne dama xam kumpa xam luy ñëw ëllëg duma leen wax itam ne man malaaka la duma wax ñii ngeen di xeeb itam ne ñii yàlla du leen jox aw yiw yéen a leen xeeb waaye ñoom xeebuñu fa suñu borom ndax yàlla moo xam li nekk ci ñoom allahu a'lamu bima fi anfusihim su ma ko defee day xeeb leen wala ma dàq leen ngir sukkandiku ci seen wax ji ngeen di wax ci di leen doye dalag di leen xeeb kon man danaa bokk ci ñu tooñ inni idan la min az-zalimin xaaloo yaa nooxu ñu ne ko yow noox xadd jaadaltana fa aksarta jidaalana fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin ñu ne ko yow noox daal yaa ngi dàggeeg noonu yaa ngi andi say lay di teg te baril nga ko lool nag bu fekkente ne daal li nga nuy dig lu dëggu la kon andi ko rek mu jeex dañ bàyyi discussion bi bàyyi wax ji faatina bi ma ta'iduna in kunta min as-sadiqin li ngay wax ne buñ bàyyiwul li nu nekk dañuy dajeeg mbugal moomu na ñëw qaal nooxin na leen innama ya'tikum bihi llahu in shaa wa ma antum bi mu'jizin loolu ngeen di wax day suñu boroom moo koy andi bu ko soobee du man maay andi mbugal de waaye suñu boroom tabaraka wa taala moo koy andi bu ko soobee te nag bu boobaa du ngeen mën a rëcc du ngeen mën a të du ngeen mën a raw wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kaana allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un laaye biir gi ma leen di laaye biir ak farlu gi may farlu ci woo leen ci ngëm yàlla du leen jariñ dara bu fekkee suñu borom tabaraka wa taala dafa namm ci yéen ak cànkute dafa namm ci yéen alkande ndax nag moo leen moom te ci moom ngeen di delluwaat kon lu mu namm ci yéen rek loola moom kenn mënta tee mu am yaquluuna iftara qul in iftaraytuhu fa alayya ijrami wa ana bari'um mimma tujrimun mu ne ñoom dañuy wax ne ñoom bokkaalekat yooyu ñoo ñuy weddi noox nit noox ñoo ñu koy weddi ne lii muy wax daal moom moo ko sosal boppam rek yàlla yónniwu ko mu ne su fekkee maa ko sos kon la ma ca nar a fekk ci tooñ gu ma tooñ la ma ca nar a fekk ci mbugal loola sama mbirum bopp la man rek bu fekkente ne dëggu naa itam kon dëggu naa waaye su fekkee dëgguwuma nag la ma ca nar a fekk sama mbirum bopp la man nag
ku deñ ba set wecc laa ci yéen itam li ngeen di def ci ay tooñaange li ngeen di def ci ak njubadi set naa ci ba wecc yéen itam bu fekkee am na lu may def man itam ci naka sudul noona loola sama mbirum bopp la wa uhiya ila nuuhin annahu lan yu'mina min qawmika illa man qad aman fala tabta'is bima kaanu yaf'alun suñ boroom daal di wax yu noox nag xamal ko ne sa nit ñi daal ñii ci gëm dong ñoo ciy gëm ñeneen duñ ci yokkuwaat lan yu'mina min qawmika illa man qad aman kon nag bul am tiis wu ëpp bul am metit ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy def wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina defaral gaal ci sama gis man yàlla ak sama ndimbal ci yow ak xamal gi ma la koy xamal loolu ci ngay defare gaal gi wala tuxaatibni fi allazina zalamu innahum muxraqun bu demee nag ba alkande tàmbalee ñëw nag ci ñi nga xam ne dañoo tooñ bul ci wax ak man nag di ma ca ñaan dimbal wala di ma ca ñaan ak musal ci ñoom gannaaw woo nga leen diir bu toll ne bi nga leen woo coono yi nga daj lépp ci ñoom ñu gànt su mbugal ma tàmbalee ñëw nag bu boobaa nag bul ma ñaan ak wallu ci ñoom wa isna'ul fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minhu qala in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun noox di defar gaal gi ko borom bi tabaraka wa taala digal xamal ko it nu mu koy defare saa yu ko mbooloo rombe ci ñooñu nga xam ne ñooy mbooloom ñi nga xam ne ñooy weddi yàlla ñi ca gën a nekk borom bi daraja suñ ko rombee dañ koy mokke di ko reetaan ndax gaal ga ma ngi ko doon defare ca jéeri ja fu sori géej la ko doon defare ñu koy mokke di ko reetaan mu ne leen su fekkente ne da ngeen may mokke day man bis dina ñëw ma itam ma am lu ma leen mën a mokkee lu ma leen mën a reetaane bu fekkoonte ne man danaa ko def fa inna nasxaru minkum kama tasxarun fa sawfa taalamuuna man yatihi azabun yuxsihi wa yaxillu alayhi azabu muqim bis dana ñëw day ngeen xam kan la mbugal di dikkal moo xam ne mu koy toroxal la kan la mbugal muy sax di wàcc ci kawam ndax man lay doon wala yéen lay doon hatta isa jaa amruna wa faarat tannuur qul naxmil fiha min kullin zawjayn isnayni wa ahlak illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man aaman wa ma aamana ma'ahu illa qalil mu ne ci loolu lañ nekk noox di ko weddi ak di ko mokke ba mbirum alkande ma ñëw nag mi nga xam ne moom laa diggoon noox ndox mi di ball ndox mu di ball ball bu am doole lool jóge ca taal ba fañ daan taal di fa togge foofa la ndox ma balle suñ boroom tabaaraka wa taala nag dal koy wax ne dugalal ci gaal gi yabal ci gaal gi xeet wu nekk ñaar bu góor ak bu jigéen min kulli zawjayni isnayni wa ahlaka ak sa njaboot na nga yabaale leen illa man sabaqa alayhi alxawlu dul nag ñi nga xam ne kàddu ga jiitu woon na ci ñoom muy doomam ak soxnam nga yeb te it wa man aman képp koo xam ne gëm na rek li ngay woote na dugg ci biir gaal gi waaye borom bi ne wa ma amana ma'ahu illa xalil ñi gëmoon ànd ak moom ñu néew a néew a néew lañu bariwuñu woon wa qaala arkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha moom noox mu daal di wax nit ñi ne leen dugg leen war leen ci gaal gi dugg leen ci gaal gi ci turu yàlla la gaal gi di dawe waaye ci lay
koste itam ci lay taxawe turu yàlla lay dawe turu yàlla lay taxawe bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi la xafuru rahim suñu borom tabaraka wa taala day ab jéggale waa kon la ab yërëme waa kon la wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal wa nada noohu dimnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya arkam ma'ana wala takum ma'al kafirin nee na gaal ga nag ma ngay daw ca kaw duusi géej gi yëkkati ko lool ba mel ne ay montagne mel ne daal ne ci kawi montagne ndax booba ndox ma nag jóg na lool asamaan si di wàcce ndox suuf si di génne ndox adduna bépp feesakum ndox noox daal di woo doom ja nee na mi ngi woon ci benn barab boo xam ne fa la beroo woon addul ak ñi gëm yàlla nekk ci barabu boppam noox woo ko ne ko yow sama doom yaa bunayya irkam ma'ana yow sama doom ñëwal dugg ci gaal gi ànd ak nun wala takun ma alkafirin bul ànd ak yéefar yi qaala sa aawi ila jabali yasimuni min al ma mu ne baayam noox dana wéeru dana yéeg ci montagne moo xam ne danaa ci mën a aaru ci ndox mi jàppoon na ne ndox mi du mën a egg ci kaw montagne moomu doj wi daal muy montagne mi dana ma aar ci ndox mi dana dox sama digganteeg lab qaala la asiba al yawma min amrillah illa man rahim noox tontu ko ne ko tey kenn mënta mucc ci mbirum suñu borom mi tabaraka wa taala lu dul koo xam ne rek suñu borom moo ko yërëm kon ko ne daal foofu nga jàpp ne mën nga cee mucc ci kaw montagne moom du la musal wa xaala baynahuma al mawju fi mu koy waxee rek duus wi daal di dox seen diggante digganteetuñu gisanteetuñu fa kaana min al muxraqin mu bokk ci ñi nga xam ne dañoo lab moom doomam jooju wa xiila ya ardu bula'i maa'aki wa ya samaa'u aqli'i wa ghida al maa'u wa qudiya al amru wastawat ala al judi wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin suñ boroom tabaraka wa taala nag ba nga xamante ne ñey alku nañ ba noppi suñ boroom tabaraka wa taala daal di wax suuf ne ko wannal sam ndox naanaatal sam ndox yow suuf ndox mi nga doon génne bàyyi ko mu duggaat ci sa biir yow asamaan itam na nga taxaw ci wàcce am ndox bul wàcceeti am ndox borom bi ne waqiidal maa'u ndox ma nag daal di wàññiku di ngiis waxudiyal amru mbir ma nag ñu daal koy atte kon mbir ma jeex na alak nañu ñi nga xam ne ñoo doon weddi wastawat ala joodi gaal ga nag daal di wàcc ci montagne mu ñuy wax joodi ca la gaal ga nag dal waqiila bu'dan lil qawmi zalimin ñu ne alkande day ak toskare ñeel na ñi nga xam ne nit ñu doon tooñ lañu seen bopp nit ñu doon weddi yàlla lañ wa naada nuuhu rabbahu fa qaala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alxaqu wa anta ahkamul hakimin noox nag boobee nga xam ne seen na doom ja muy lab ci la woo boroomam ne yow sama boroom sama doom ji kat sama njaboot la bokk te yow day loo dige rek lu dëggu la te yaa ma digoon ne danga ma musal maag sama njaboot wa anta ahkamul hakimin yow nag yaay ki nga xam ne sab atte moo gën a jub moo gën a maandu atte yépp qaala yaa nooxu suñ borom tontu ko ne ko yaa noox innahu laysa min ahlik kooku nga naan ci sa njaboot la bokk bokkul ci sa njaboot gi nga xam ne ñoom laa la digaloon ne dañuy mucc njaboot ga ma la dig ne dañuy mucc kat mooy njaboot gi nga xam ne ànd nañoo ak yow ci li nga nekk ci diine ci wéetal yàlla waaye moom kat sababu weddi gi mu weddi yàlla
ak jëf ji muy jëf-jëf joo xam ne du jëf ju baax loolu moo tax kon musaluñ ko bokkul sa njaboot gi may musal innahu laysa min ahlik innahu amalun xayru saalih moom dafa jëf-jëf joo xam ne du ju baax kon nag fala tasal ni ma laysa laki bihi ilmun yow noox bul ma laaj loo xam ne amoo ci xam-xam inni aizuka an takuna min al jahilin maa ngi lay waar di la xamal ngir nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer ba di ma laaj loo xam ne waruñu ma ko laaj qaala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun noox daal di wax ne yow sama boroom maa ngi muslu ci yow di la laaj wala di la ñaan loo xam ne awma ci xam-xam wa illa taxfir li wa tarhamni akum min alxaasirin soo ma jéggalul yërëm ma day danaa bokk ci ñi perte qiila yaa noox ihbit bi salaamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman maak wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim suñ boroom daldi wax noox nag ne ko wàcc leen ci gaal gi nag wàcc leen ci kaw suuf ànd ak jàmm ànd ak barke ngeen nekk aw xeet woo xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo gëm ànd ak yow am na yeneen xeet nag ak yeneen mbooloo yoo xam ne ñoom ñu nar a texee di la ñuy doon ñooñu day danaa leen bànneexal ci dundub àdduna bii ba seenu fan jeex su ko defee nag ñu dajeeg mbugal ma nga xam ne moom lañu yeyoo tilka min amba'il qaybi nuuxiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qawmuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin suñ boroom ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag lii ay xibaar la yoo xam ne xibaar yi kumpa la yoo xam ne yéen fekkewu leen ko woon xamoo ko woon sa mbokk yi sa nit ñi xamuñu ko woon man maa la koy wax yu borom bi tabaraka wa taala moo la ko xamal moo la ko wax yu waaye lu jiitu ñu la koy wax kenn ku ko xamoon ni nii la demee amu fi fasbir innal aqibata lil muttaqin kon nag na nga muñ weddi gi ñu lay weddi ak lor yi ñu lay lor te xam ne mujj gi moom faw ci ñi ragal yàlla rek lay mujj wa ila aadin aqaahum huuda yebaloon naa ci xabilatu aad seen mbokk Huud laa yebaloon ci ñoom mu nekk seenub yonent qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin xayru lam leen wax mooy yéen sama bokk yi yéen sama nit ñi jaamu leen yàlla wéetal ko ndax kat amu leen beneen boroom bu ngeen war a jaamu budul moom in antum illa muftarun yeneen yi ngeen wut yépp ne da ngeen koy jaamu te du yàlla lépp ay sos dong la waaye dara nekku ci dëgg yaa xawmi laa asalukum alayhi ajra in ajriya illa ala allazi fatarani afala taaqiloon yéen sama bokk yi woo gi ma leen di woo ci diine di leen woo ci tawxiid laaju ma leen ci pay yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo may fay moom mi nga xam ne moo ma bind moo ma sàkk mooy ki nga xam ne moo may fay afala taaqiloon moo ndax du ngeen xellu ku lay wool ci lu la amal njariñ lool te laajule ci dara kooku soo ko dee gàntal li muy tekki mooy jëfandikoo sam xel wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursil as-samaa alaykum midraara wa yasidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin yéen sama bokk yi jéggalu leen seen boroom te ngeen tuub delsi ci moom su ngeen ko defee day suñ boroom dana yabal am ndox mu bàyyi ko ci asamaan mu bari lool su ko defee itam suñu boroom dana leen dolli kattan ci kattan gi ngeen am moom dañoo ñu am kattan lañu woon waaye seen kattan googu nee na leen suñu boroom tabaraka wa taala dana leen ko dolli waaye nag ngalawaay bu leen dëddu bu leen wane gannaaw nekk ay kàccoor bàyyi fi njubug suñu boroom gi tabaraka wa taala qaalu ya Huud maa ji'tanaa bi bayyina
wama nahnu bi taariki alihatina an qawlik wama nahnu laka bi muminin gis nga liñ ko tontu ñu ne ko yow Hóot daal andi woo fi lu leer andi woo fi lu wér nun nag duñu bàyyi suñu xërëm yii ñu doon jaamu ngir sa wax ji rek sa wax ji daal duñu tax a bàyyi nun li nga xam ne ci nga nu fekkoon nu nekk di jaamu ay xërëm nun dun la gëm nun la dëggal wama nahnu laka bi muminin in naqulu illa taraka ba'du alihatina bi suu ñun sax kay li ñuy ragal mooy bu wutul lenn ci sunu xërëm yi danañ la teg lu ñaaw dañ la def lu metti dañ la gaaral teg la alkande teg la fitna du xërëm yépp sax moom doo leen tax a jóg waaye lenn ci xërëm yi rek ñuy jóg lijjanti say mbir qaala inni ushidu llaha washhadu anni bari'un mimma tushrikun maa ngi seedeel yàlla seede leen ne man de yii ngeen di bokkaale ak yàlla muy seen xërëm yii dañ naa ci ba set ci wecc li ngeen di boole daal di ko jaamu min doonihi te du suñu borom tabaraka wa taala yépp weddi naa leen fa kii dooni jami'an summa la tunzirun yooyu ngeen may tëkkoo nag naan suñu yenn xërëm yi mën nañ la teg lor yéen ñëpp na xërëm yëpp ñëw sax ak yéen ñëpp na ma ñëpp fexeel fa kii dooni jami'an summa la tunzirun te nag bu leen ma sax nag néggandiku bu leen ma sax jox dele lu ngeen men rek dal leen ciy jëm inni tawakkaltu ala allah rabbi wa rabbikum man di dama wakkilu ci yàlla mi sama borom di seen borom ma min dabbatin illa huwa axisum bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim amul dara luy dox ci kaw suuf di dukki lu dul la suñu borom moo jàpp ci cembargaam moo jàpp ci aw jubbam moo koy wommat moo koy jaarale fu ko soob suñu borom nag mi ngi ci yoon wu jub wu maandu loolu la rëddal jaamam yi ku ci jaar mu fay la ak rafetal waaye ku ñaawal wàcc yoon wi itam nag la nga war a dajeel ci mbugal da nga dajeeg moom fa in tawallaw faqad ablaghtukum ma ursiltu bihi ilaykum su ngeen dëddoo day wane gannaaw man day def naa li ma war liñ ma digaloon liñ ma yónni woon ci yéen ne naa leen ko jottali day man jottali naa leen ko wa yastaxlifu rabbi qawman ghayrakum wala tadurrunahu shay'a suñu borom tabaraka wa taala nag bu ko soobee mu jële leen fi wóotal fi ñeneen ñu bokkul ak yéen te itam nag ngeen xam ne mënu leen a lor dara loo xam ne day jëm ci suñu borom tabaraka wa taala inna rabbi ala kulli shay'in hafiz borom bi mooy ki nga xam ne moom lépp moo koy sàmmal boppam lépp moo koy aaral boppam walamma jaa amruna najjayna huudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin ghalis mu ne ba nga xamee ne nag nekk nañ ca la ñu nekk ba mbugal mi ñëw musal naa Hóot ak ñi gëmoon ànd ak moom musal naa leen ca mbugal moom nga xam ne mbugal mu tar la wa tilka aad jahadu bi ayati rabbihim mu ne ñooñu day ñooy waa aat mooy bokki Hóot yi ñoom day dañoo weddi aaya seen borom jahadu bi ayati rabbi wa asaw rusula ñu mooy ay yonentam wattaba'u amra kulli jabbarin anid ñu topp nag ndigali ak doxiinu ñi nga xam ne dañoo fetteerlu dañoo të gàntal ndigali suñu borom mbooloo mi topp leen ca loola wa utbihu fi haasi dunya la'na wa yawma alqiyama ba tax na topp na leen fii ci dundub àdduna bi ak móolu fu ñu leen tudd rek ñu móolu leen ak nag itam yawmal xiyaam da leen di topp ba yawmal xiyaam ala inna aadan kafaru rabbahum ala bu'dan li aadin qawmi Huud da ngeen yëg ne day xabilatu aad ñoom day dañoo weddi seen borom waaye na ngeen xamaale itam nag kon toskare ak alkande ñeel na xabila boobu muy aad ñooñu nga xam ne ñoo doon bokki Huud indil nu ay
yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak rañulaan yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan say bëccëg ak say guddi lépp di alquraan sun xol yi yaa koy